Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonner ba pare بفيك يا الله ولا بأس آيت بالشركة ci bokkaale muy société bil abdaani ci ay yaram isa amila ndéem liggéey nañu ñoom ñaar fi mawdihin ci ëpp béréb waaxidan bu di benn xamalan ab liggéey waaxidan bu di benn aw mutaqaariban wala muy aji jegente nangu nañu société ci daan doole ñoo xam ñoo bokk métier ba métier yi jegee mën nañoo bokk rek noonu di yëngatu luñ am rek seddoo mais bu dee docteur yi bokk di faj baa ñi bokk di ñaw baa ñi bokk di tabax baa ñi bokk di sàmm moom daal yi mboolem xeeti métier yooyu rek ña koy def mën nañoo def société bokk liggéey ba luñ ci am rek bokk bu dee yaaru jege itam mel ne kee daa xam-xamu paj kee xam-xamu defar garab ak yu demee noonu ba tey loola baax na bu dee yaaru liggéey yoo xam daal bee dafa jàppaloo bee mënuñoo tàggoo rek mooy jegente mën nañoo def noonu warta joos dana dagan ak sharikatu bokkaale ga wala société ga bi am waali ci alal ya xalaa an yakkoon ci kaw bu nekkee arrit fu bénéfice ba bay na xuma seen diggante te xadri ma ci kem la nga xam ne axraja génne na ko kullu waaxid kenn ku ne min xuma ci ñoom ñaar wala xamalatu liggéey ba it alayhima war na ñoom ñaar te xadri ma ci kem la nga xam ne charata sart nañu ko min rit ci bénéfice ba li kulli waaxid ñeel kenn ku ne ba tey nee na mayees naa société ci alal mooy kee joxe capital ngeen boole ko di ci yaxantu bu ko defee bu ngeen amee bénéfice nag kenn ku nekk la tolloog sa capital ak la tolloog sa liggéey moom nga cay am maanaam ki ëppale capital moo war a ëppale ci liggéey bi bu àggee nag ca bénéfice bi te mu ëppale ca noona ne bu koy joxe woon $2 millions kee joxe $1 million dañuy jàpp ne kon boo ko defee ñetti xaaj kee moo joxe ñaar ñi ci capital bi kon ba tey liggéey bi moo war a féete woon ñaari xaaj ña ca liggéey ba ka joxe $1 million bi mooy joxe ci ñetti xaaj ñi benn bi ba tey kon liggéey bi moo war a féete woon benn xaaju liggéey ba ci boo ko defoon ñetti xaaj bu ñu àggee ci bénéfice bi itam def ko noonu def ko ñetti xaaj ñaar ña dellu ci borom $2 millions yi benn ba dellu ci borom $1 million bi wala yajoosu du dagan ay yaxtalifa bu wuute rasul mali capital ba wa yastawiya te ñu yemoo fi refi ci bénéfice ba dañuy aay na ñu sart ne du ñuy joxe ci capital moom di yem waaye bu àggee ci bénéfice ba daa war a yem loolu moom dañ koy aaye te aajoo ndegam capital yi wuute na rek ñu ëppalante ca bénéfice ba waaye nag wal xiraad jaa'isun aji dagan la bit danaa niiri ci ay dinaar wa daraahimi ak ay dërëm xiraad moom ak jàpp ndal la mooy ba yoree wur sa xaalis woo xam ne bëgg nga ku ca liggéey man ngaa fekk koo xam doyloo nga ko ak maanoo ak ku mën a liggéeyam nga jox ko capital ba mu dem liggéey ci ka ngeen jubóo ci nag mu war a am ci bénéfice ba bu leen neexee ngeen jubóo ci seddoo bu leen neexee ngeen jubóo ci fukki xaaj mu am ca benn moom daal du ngeen ci jubóo rek baax na ku ci mën di bari la ci ñoom ñaar ca lañ waxante ci bénéfice bi ak ku ci mën di néew la du wàññi dara moom dañuy sart nag capital bi nga koy jox nekk wuru sa xaalis bu nga xam ne def nañ ca tàmpeeg nguur ga ba di ca jëflante foofa ci jaay ak jënd léemu ca teg ne waxad urxisa yola ma lees na fii ci moom bi ni xaari zahabi ci seen bi wurus wala fiddati ak xaalis mat naa teeylu seen bi wurus ak xaalis mooy morfee wurus ak xaalis yi nga xam ne yu set la yu sell la mel ne wat mel ne yi tëggi wurus yeeg xaalis yi di xel yi di ko jëfandikoo ci takkaay yi lu mel noonu dane mënees na ko joxe muy capital wax ji gën a wóor nag mooy bala ñu ko mën a joxe muy capital day fekk ñay jëflante foofa ci jaay jënd nangu caa jëflante ba noppi itam nag amut lu ñu sikaal maanaam amut xaalis boo xam ne ngóor gi wéyal na ko def ca ab tàmpeem bañ koy jëfandikoo nga xam ne kon faaw day aajowoo rek beneen xaalis bi nguur gi tëral bañ faa am nga xam ne kon xeeti morceau yooyu rek moo fa am te des na ci jëfalante loolu ay tax ñu nangu ko waaye bu dul loolu duñ nangu nga jox ko seen bi wurus yooyu la muy capital wala yooyu du dagan
bil xoroobi ci xeeti marchandise yi dañuy bañ koo defee ci marchandise doo ko mën a jox marchandise ne ko réglé nañ ko nangam la mooy sunu capital buñ ci àggee na nga am ci bénéfice bi nangam déedéet loolu moom nee nañu sax bu fekkoon ne seet nañ ba wul sa xaalis amul marchandise kese moo am it tax ñu maye loolu wa yakunu dana nekk in nasala ndem xew na ajiran di ab bàjji fii bayhiha ci jaayu marchandise yooyee wa ala qiraadi mislihi ak ci xiraadi am kemam fi tamani ca njëgga nee na boo nekkoon jël marchandise bi jaay muy capital bi buñ ci àggee nga am ci bénéfice bi nangam te loolu aaye woon ko dañuy seet rek ba xam bu fekkee ba mu jaayee marchandise bi ba àggal teel nañ koo yëg jot ci jëndaat dara dañuy seet kon ku jaayee la nit marchandise bu toll noonu luñ ko ci war a fay rek nga fay ko ci toll noonu ngeen tàggoo li ci teg nag wax ala qiraad bi mislihi fi tamani mooy bu fekkee ba mu jaayee ba mu jar dafa jëndaat marchandise tegaat nag léegi jaay di wéy rek kooku nag moom ñaari at lay doon dañuy njëkk a seet ba mu jaayee marchandise bi njëkk ba luñ ko ci war a fay ñu fay ko loola ba mu jëlee njëkk na di ca wéy di jaayee ko jënd nag loolee ñu att leen yéen ñaar ci xiraadu kem mooy ñu seet la jaadu ci boobu xiraadu rek ñu att leen ci noona li muy tekk nag mooy loolee mu jàll di jaayee ko jëndaat bu fekkoon ne dara tegu ci amul dara ci bénéfice du am dara waaw ndax xiraadu rek ñu ko jàpp te xiraadu moom bu fekkee bénéfice amul doo am dara wali na xaami li ñeel na aju liggéey ja kiswatuhoo koddaayam la wa taxaamuhoo ak ñamam wa ida saafara ndem tukki na fil maali ci alal ja allësi ja nga xam ne loxoo ñeel na ko baalum solo nee nag buñ la joxe alal xiraadu tax laa tukki du sori te it alal ji am na solo kon boo demee da nga ca sañ di ca wut koddaay di ca wut la ngay lekk te kenn du ko boole ci sa wàll innama yekk tas yi naka dana sañ a woddu fi safari ci tukki ba rek albaax di bay aji sori nee na kat bu dee tukki bu sori rek dañu nangu bu cay woddoo ko lekk waaye bu dee tukki bu jege moom ba àll ci néew moom déedéet du ko ca man wala yaqtasimaan bu ñu seddoo arrit fa bénéfice ba xataa yamit ba te keewoo ba te sotti koo kee rasul maali capital ba bu xasee juboo ci def xiraad boobu ba kii liggéey ci alal ji wut marchandise ba noppi faaw rek bala ñoo mën a seddoo dañuy bàyyi ba jaay ba capital ba génnaat nekk wur sa xaalis lu may nag ñu am seen déggoo bu fekkee juboo nañ ci seddoo te àgguñu ca capital ba doonaat wur sa xaalis it waaye am nañ ci déggoo ñoom ñaar rek baax na li ñu bañ daal mooy kenn ko bëgg a forcer morom ma ne ko dañuy seddoo xaat te fekk na capital ba sax jaayaguñ lu na tollo waaye buñ ci amee déggoo ñoom ñaar rek baax na bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Asfiya Pro ngeen di bës fii ñu sabone dari baqa bi fika ya Allah